Actuellement nii nag li nga xam ne jot nañ ko comme information mooy rek la maison de Barthélémy Dias est barricadée pour le moment, mais jamono ji dañoo nekk ci foo xam ne dafa am bruit moo tax mënuñoo joxe information comme ni ñu ko daan joxee, mais en tout cas lu ci mën a am rek dégg leen ko noonu. jamono ji ñuy àddu ngeen teewlu takk der yi ñoo ngi ci buntu fi nga xam ne moo di ci buntu këram ngir daal di koy barricadé. Exactement nag waxaguñu benn yoon lan moo waral ñu def loolee, waaye nag lu ci mën a am rek danañ leen toppal xibaar bi. mu di Barthélémy Dias njiital coalition Sàmm Sa Kàddu moom jamono ji information bi nga xam ne jot nañ ko mooy rek dañoo daal di barricade këram pour le moment, mais exactement waxaguñu nag lan moo waral ñu daal di koy def. mais jamono ji daal en tout cas mën ngeen a xaarandi rek lépp loo xam ne tukkee na fa rek incha allah daan leen ko indil fii si l'état Sonko. en tout cas daal jamono ji liñ mën a jàpp mooy takk der yi moom ñu ngi si fi nga xam ne moo di ci buntu këram jamono ji, waaw di ko garder. exactement nag joxaguñu ban source mooy waral ne carrément ki la di Bart dañ ko barricade, mais en tout cas lu mën a xew gis nañ fa takk der yi ñoom ñu encadré buntu këram. mais en tout cas lu si mën a am dana leen ko indil incha allah rabbi comme xibaar. jaa ngeen jëf.